Pas comme d'hab, Maurice Serpent, encore une fois, on a fait Diam Niadio, central, comme nous avons fait Niam Niadio, vous voyez. Fait qu'on est, on a fait Niam Niadio, central, vous voyez. Fala nek ni ni ñoon japp jamm fi lañ ko wone lañ fay gissat jamm central baay ni c'est kon ngay pouss fofu wax nek ni non la taw man ko wax na ko dal waaw li nga waxon dembu mo ñew de tay la gëna pongal sax saway lool la wax de ah waaw waaw day lek dina xek yoy mo fa lako gis na ne fa lako gis neena buñu gisone kéro ak bi bi mo ci ëpp ala la wax mo nak mo fa lako gis on dafa gëna na dafa def mo ci dafa lek dafa lek té mo gisone kéro té ci mo gis ha mo boka boka wa boka wow awu mo daw law amal rona la yere yi baxul xom ana borom galaji non fi ak borom yere yi amal ko rona wa ni fanki bu ñe mu ñe kërok ci guddi manan borom borom armoire bi xam ma lay wax na la galaji bi ak yere bi manan bu ko sol wa la ci xam ma ma la wax kay xol kay xol kay kay xol fi mu tudd kay da nga ñew kay xol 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 ta ko sun bo fa ta du bi la gis kërok Ya, di batay ba fa ni ngoy tok ni Maurice Serpent fi Diam Niadio central bi ni gardien lañ ko won ni jana ko dugon wa setare ay saram no
Ko
Voilà.